Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. tabaarikàlla di baalu mu def rek ak mu mën sëriñ Saal bi ko sooy bi joxee cër bi tey ñu toog ci bâche bi mu ne tut na sëriñ Saaliw daa tënne ne ko sooy bu doyal naa sëkk ndax nag amul kenn sëñ Saaliw ko defal ba mu lim waxal lool sa kaw. sëñ Saaliw ko téye ba du daal. borom juru borom jàpp daal. yaakaaru Seex Bay de Cuun di ba Saaliw ak a bëgg sëñ Saaliw du sopp sëñ Saaliw dafa lay di bàkkal ko. yaa police ana police li yooyu yoo xam ne di mel ne léegi nag tabaarikàlla Fatima di ba Saaliw nee na bëgg ko gis ko koy fay nee na sooyu defal ko dara may na ko cër bi tuddee sangam bi doon di tabaarikàlla lan la ko defee suñu toogaay bi yàlla nañ ko soogay seex di ba nee na li ngay gis kër sëñ sooyu bi yàlla ko gis tabaarikàlla sama waaj torono Samba Ngari Jamaal koo sëyal mu dee la Fatima li ma lay xam amoo sooy tabaarikàlla bi ngay dugg xale bi ngay takk ci xool yi xale takk nga boole personnalité Fatima xewam bu koy bu weesoo xew dugg taxawaal woo keroog ma sooy bu woowee dama damay takk jabar ma ne ko koy takk mu ne la ba jour maa nga Ibrahima Sall ñëw gis Fatima yaa ngi baax aywa fi mu ne nii sama dëkk sooy mi ngay seet tabaarikàlla bàyyi la ne ko fi na ma fi jabaram.
ma woo ko téléphone ne ko Fatima mu ne ma Malick du ci dimanche ma xëy yenn ma gis sama borom kër bi di xaritam loolu moo ñu indi bàyyoon naa ko Fatima yeggali leen dama ne kii maa ko yar di premier njëkk bi dafa soog lépp nga teel a bëgg man mii rek dama émission ku ne xam nañ ku baari kàlla macha allah léegi maa bëgg ma cant ñu joxe leen léegi xaar bu leen ku baari kàlla ba mu kon ñoom toog sa nawle bëgg sa nawle yëngal keroog ba ñu nekk kër Fatima li ma la fa fekk tubaarikàlla taxaw waxal si baax léegi di baax di toog sama sax jox la teraanga bi rek tubaarikàlla sama nawle yaa ngi waa kay dama bokk sama bàjjen dëkk Saalum may bàjjen sama kër yi toog mu dëkk ak kii géwél mu doy doy di jéem Saalum seen kër tey Saalum seen kër waay loolu la yàlla doon ci ñoom mu woo ma téléphone dama bàyyi Fatou Chou xam nga orchestre Bayang laa yor mu bi nii toog xam nañu sax ñu ne ko liggéey ba di jot Saalum kon bu loolu jàkkaarloo ma dañuy jàkkaarloo ba ñëw projet yi dafa bari gis nga bagage bi ñëw bi bagage bi ñëw bi jeex bi moo ëpp bagage te dafa guddi te tamit c'est un plat te gis nga nii ngeen fi gis nii ñëpp bay xëy ñëpp ku ci na sa doom ngay xëy ci seen famille dëgg la de ku jóg ci gor fii Géej bu baax da ngay bari kër man moom lay tax ak li bi ama tan man la yaayam mu doon xale bu ndaw géej ka ku la xaj géej ka ku la xaj mu doon xale bu ndaw mu doon xale bu ndaw doxul taxawal may ma ko mu doon xale bu ndaw doxul taxawal toog place bi yaayam jël appartement dafa yaayam moo ñu ko jar bu yaayam xëyam mu ko jar appartement lan lay def moo nekk di ko joxe xanaa xam ne maa ngi nii Babacar mu baax ñu lay wax ni démb boo ñëwoon la ñu def ak deuxième njëkk la ñuy def ak yow la ñuy def ak borom la ñuy def ak yow ndax sa teraanga benn pàcc xeeboo cofoo déedéet ba nga dajeeg man aéroport mën nañ toog tey joxe sunu yëf yi nga toog nelaw ba heure barikala macha allah
ku nekk sa nawle mooy sa tête Diba mii li sooy wax Fatima rek laa koy wax benn bët laa am moom laa ko xool benn bët laa am Diba laa ko xool tabaarikalla macha allah boo nee gërëm na mun na loo wax nga ne Diba Saly borom dëkk mun na loo wax tabaarikalla li muy wàcce ci réew xale wàcce ko te réewul fuuyul beewul waral ko fuuy waral ko wàcce ci réew mi xale wàcce ko su ma demee sax police carte ba nga tabax su ma duggee ba sama dama naan Diba looy def ba jaay nii tey la wàcc Diba jóg jënd jeex kon soo ñëwee ne ma kaa ñu jàkkaarloo Fatima sa jënd dañuy jàkkaarloo bu bi doo ma seet keesu diw léegi dee ko ci bopp keesu diw léegi meew maa ngi ni ñëw ci seen bi meew ngi nii meew ko naka ngi di lépp a ngi ci biir ñaar koo fay ci seet suukar saa ngi nii beurre baa ngi nii araw yëpp a ngi fi am dugal ko madaar baa ngi nii dafa takk am ñaari coffret lañ di seet léegi ñu bari ñu la macha Allah di kay daal yaa ngi dégg ñaar téeméer bi ma yor ñaar téeméer foog mu def ñaari junni sax di am saabu saabu bee bële bi dañoo juum dugal ko ci biir waaw waaw kay léegi tubaarikàlla dañ ko war a sóor waaw kay ñaari junni yi bëri ñaari junni tax tubaarikàlla macha allah borom ñetti Saliou nee na daa bëgg nga boot ak jàmm wàcc ndax sëriñam boobu li ma ko wàcc na jàmm rapproché ne ma fii ba man am 18 ans saa ma fàttali ne maa ne allo ma ne ko xam nga may ñëw changé ma koy tabaarikàlla sama waa ji di nga mën ren ak gis nañu kii mbootu bi la mbootu boor wàccee jàmm boo tee ginnaaw wàccee kanam tabaarikàlla macha allah koofere bi lépp dañuy borom Sëriñ Saliou borom jurul borom jàpp boobu la ma ngi ci biir kii ma yor mu ne lii mu yor kala saak bi dem hôpital la saak bi dem vaccination bi vacciné wu tabaarikàlla bu leen infection bi kenn yaa sooy ngeen jël bi saak bi dem vaccination bi nii ak sooy bu nga téye ko def xoolal li nga jox day waa bi sangoo moom Serigne Saliou nee na Serigne Saliou mu ndaw day waa bi sangoo yéen a ngi nekk Serigne Saliou yaa ngi gis tabaarikàlla macha allah nee na bii jàmm moom lay jàngee toog Fatima yaa ngi gis sama waa ji conducteur mooy nee na bii mu yor moom lay jàngee toog tabaarikàlla macha allah beneen bàcc ñëwaat na ci Diba Saliou nee na beneen bàcc ñëwaat na ci Diba Saliou ci Saliou mu ndaw jëlal loolu tabaarikàlla macha allah beneen Serigne Saliou borom ñetti Saliou Diba Saliou yaay Serigne Saliou bàjjenu Serigne Saliou nee na bu tolloo ci am ko noonu la koy doxalee tabaarikàlla macha allah Diba nee na kii Ba la ak Juba nee na kii Ba la ak Juba la Diba Saliou nee na Fatima Diba nee na yow sa diggante bul jàpp
bul jooy moom moom couche nee na chaque weer couche bi attanoo ko ay benn ba 2024 ñaar ci couche yi am leen bala may da ba 2027 ñaari kala ñett ci couche yi ma dimbale wu da day daal tubaarikàlla marque oto bi muy dawal jib moom la jëndal Serigne Saliou nee na su xandalee aw lii Serigne Saliou xam na ko tubaarikàlla macha allah ci di baax andi ba pare mbiri la di baax Saliou daa dem jël matricule oto daa jël matricule oto defal ko Serigne Saliou ba pare tubaarikàlla matricule oto di baax Saliou moom la def ci oto bi moom la def ci oto bi berso bi xool leen berso bi dañ ko yëkkati rek xool leen berso bi yëkkati ci kaw tubaarikàlla macha allah di baax Saliou nga moom yaa ko moom ma ne ko li nga yor yaa ko moom kenn du la woon déedéet borom na fii boo dee ka jël barkul waaw waaw ñaar fukki junni 100 000 francs dina ma talangal léegi di baax Saliou dee na ma léegi nee na ma Mame Bassine Thiam mu ne ma fii dara dindi di baax nee na li mu def defalu ko Fatima di baax defalu ko Fatima defalu ko Soy Serigne Saliou nee na Serigne Saliou nee na bu dara dindi dara ñëw Ronaldo jam gaynde ku ñeme day laakey ya Ronaldo jam gaynde ku ñeme day koojey Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.